mbokk mi tey ma fas yéene laa jàngal secret bu am solo lool mu jëm ci wàllum xaalis yow mi nga xam ne say mbir dafa dëgër lool ba nga mel ne ku tey laa fas yéene may secret yoo xam ne heure soo xëyee jëfandikoo lu mu gàtt borom bi subhanahu wa taala dina dogal ñaari junni moom mu dugg ci sa loxo muy da ngay fexe bind lu sóoratu wàcc nga fexe bind juróom-ñaari yoon doo ko bindee ba noppi daal koy def saafara nga wut kayitu 10 000 francs nga def ko ci biir saafara si doo pare nga wut juróom-ñaari bekk suukar nga def ko ci saafara si doo pare nga daal di wut lem nga sotti ko ci saafara si nga boole loolu lépp nga jaxase ba mu jaxasoo nga daal koy jël nga teg ko ci gaz tàngal ko ba mu tàng ba mu wóor na lii tàng na loolu nga tegg loolu ba sa yaram ñeme ko nga naan ci ñetti góob doo paree li des soo xëyee nga diwu ci par suba teel nga daal ci jël saafara si tuur sotti ci sa loxo diwu say loxo ba mu si kii doo paree nag doo demee ba saafara si jeex nga jël kayitu ñaari junni woowu nga daal koy sarax lii amul kenn ko koy mën a def ci heure soo xëyee lu mu gàtt borom subhanahu wa taala du dogal ñaari doo paree nag loolu amul kenn ko ko mën a def te heure soo xëyee borom subhanahu wa taala du dogal ñaari junni dugg ci sa loxo waaye nag ba tey ma leen wax képp koo ne yàlla dogal na nga bëgg chèque bu leer nañ man ngaa fexe woo ma ci numéro yi incha allah taala baa nga bàyyi ma waxal WhatsApp baax na jërë ngeen jëf